maa ngi àbb làmmiñu daara ji nee di jox kër yoo ci sunu xalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy di ko ñaanal yàlla may ko wér gën a dolli guddal fanam fa tabaarakallaahu ak rakkam yu tedd yi mu àndanteel Cheikh Seydi El Hadji Malick Cheikh Seydi Aboubacar ak njaboot yi topp ci ñoom yépp fa tabaarakallaahu nee di leen ndokkeel ci guddi gi di nuyu suñu lépp suñu soppe Cheikh Seydi Aboubacar Sy Al Amin fa tabaarakallaahu moom it ñu di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam nuyu suñu kilifa yu tedd yi ñu bokkal jataay ne suñu rak suñu jàmbi Serigne Babacar Sy Cissé Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Serigne Sidi Ahmad Serigne Habib bu Serigne Mansour Serigne Babacar Sy bu Cheikh El Hadji Sy Aminta sunu wayjur di leen delloo nuyoo nuyu suñu gan yu tedd yi ñu bokkal jataay bi yépp nag fa tabaarakallaahu nuyu suñuy imam ne jiital ci alxaaji Moussa Ñang mi teewal imam Moussa Diop teewal imam yépp di leen nuyu nag ci guddi gi di leen ziyaar di leen ndokkeel ñuy ñaan yàlla mi nangu ziyaar yàlla na yàlla nangul suñu ziyaar amiin yàlla bu mu nekk suñu mujj ziyaar yàlla bu mu nekk suñu mujj koor fa tabaarakallaahu beral cant nag Serigne Moustapha ndax taxawaayam nun ñépp la wutu ku ci tal tukki yàlla ak jëmmam la su fekkoon ni toogul li ñu fi tooge kenn du tal tukki kon bu nu wutoo di ñu jox compte rendu tey pour ñu delloo lépp moom la ñu koy ñaanal yàlla na yàlla yokk koo jàppale yokk ko taxaw fa tabaarakallaahu lépp mat na ndokkeel rek ak xam ni kenn du ñoom Seydi El Hadji Malick yàlla nanu ko yàlla fayal dama ma dégg ci sunu wayju Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji nee booba xawoon nañu gën a nekk ndaw ñu ngi ci daara ji ñoom benn ganu naar muy jàng tey siir bi mel ni ku ñeeñ ndax Seydi El Hadji Malick li mu génne ci turu yàlla mel ni loo xam ni affaire bi daal xaw ko metti sëriñ bi dégg ko dem wax ko papaam ne ko suñu gan gi kat lii la doon jàmbat ndax tey si li ci Maam Maodo génne dafa xaw a ëpp ne sëñ Babacar
ñuy def rek ni xanaa xamul Maodo Seydi Hadji Malick li fees mooy tuuru ku nekk di ci jot te li mu yéene njabootam moo ëpp lool xoolal liñ fi jàng yëpp laaj li guddi gi laaj yëpp li ñu soxla yëpp kenn jëkkaaniwu Seydi Hadji Malick sëñ Babacar Si kon fa tabarakallahu yàlla nanu leen yàlla fayal yàlla nanu yàlla taas ci seen barke ñu gën a fonkat suñu diine yàlla na def ñu bind ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni njaam nag ci la lépp di fekk ne dama ci cité ñett rek ni'mal abdu innahu awwabun kooku waxul ni'man nabi waxul ni'mal ayuba ni'mal abdu la wax bi mu koy tagg teg ko nattu ba mu mel ni dafa muñul nattu bi yàlla di ko seet ba xam dafa toggoowul lim ko teg mu ni ko axakañ li ma desewul lu dul moom muy làmmiñ wu ndaw wi sax yi di ko lekk te du ma am lu ma la tuddeeti loolu moom ma metti man Ayuba mu ni ko ni'mal abdu innahu awwab loolu njaam nga moo ko may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ku ñu bind moo tax Seydi Hadji Malick wax na ko wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa habibi wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi sayyidil mahmudi wa habibi wa awjada baqi khalqi ta'im ahibbi alayhi tahiyatul ilahi taqib yàlla moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sopp xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bindul dara ngir boppam lu mu bind rek tereele ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind yonent bi nag def ko muy mbégam bégg rek tax mu bind yonent waaye bi mu koy woolu ak cër boobu yëpp subhaana alladi asra bi abdihi laylan neewul bi nabiyihi ci njaam nga la wuti ndax li mu koy gërëme ak li mu daj njaam ngaa ko ko may bi ci des yàlla ma wax ni inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun Cheikh Seydi Aboubacar radiyallahu anhu nee na diggante deel ga ak yaaw mutakallim ji ku fa yàlla laq na la fa loxo yàq ak yàlla nanu fa yàlla boole laq
kon fa tabarakallahu ñun lu ñu war a am nañ ko xalaatuñu dara mam Seydi Hadji Malick moom li mu war a jéggi wala di ko wuti wala di ko saytu pour njabootam lépp ngi nii ku jaaxle rek yaa jaxase de waaye lépp ngi fi boo ko fi bàyyee nag di wuti lu gën a kawe di nga sonn di nga daj lu kenn dajul te doo am li ngay wut li ñu dese nag mooy xorma ñun sunu kër loolu mooy sunu cat bu fekkente ni ni ñuy sikkare ak ni mu selle ak ni mu tedde ak ni mu yiwe ak ni mu wére bu fekkoon ni comportement bi ñu am daañu ko jëfe kon ñu ñëpp daañu dem aljanna te duñu dee li ñu amee kenn amewu ko mbala nii ñu lal boo jógee fii doo ko fekk feneen ku mu neex essayel tissu bu weex tàll fukki mètre wala juróomi mètre nga lal nga naan damay wasifa te du ndigalu Cheikh boo ko defee alal fii rekk la am kon li ci des xorma moo manqué loolu rek moo ñu manqué te moo tax demuñu de mag ñaa ngi jaaxle ñu ngi jàkkaarloo ñun bëgg nañu dem waaye mënuñoo dem ndax li ñu téye du ci ñoom waaye ci ñun la nañu gën a dellu si waay dañuy wax ni bu for yombee sëgg jafe bu sëgg jafe for yomb kon fa tabarakallahu jéemu ñoo yedd kenn dañuy dimbalante rek ak di ñaan njaboot gi ngeen di indi njaboot gu ndaw gi seen maam Serigne Babacar Sy dafa am benn wokk bu ñëw di ko ziar dégg naa ko ci sama wayju sëñ Abdul Aziz yàlla na yàlla yokk leeram nee na ba mu dee ñëw doom ja di yuuxu ni fokk mu ànd ak moom mu ni ko dafa sori Tiwaawan te su ma la yóbboo da may sonal xale bi teew noppi mu ni ko comme toll na la noonu bàyyi ma yóbbaale la rek rakk ci jóg di joxe moom it ni ko kenn du ma fa may ma ne mu ni ko ma seen paas seen yaay ni ko ma paasal leen mu ànd ak ñoom waaj ba àggal di ziare sëñ Babacar Sy ca Njaasaan bi mu ñëwee fekk góor gi ci waxtaan wi mu nekk ci waxtaan wi ba ca yàgg mu ne xam naa bu ngeen dee ziar seet Tiwaawan xale yi di jooy ji bëgg a ñëw fexe leen indi leen nag moo gën ndax ndawkat loo ko tàmmal mu miin ko bu ëllëgee bu la gisatul dina wuti loola kon fa tabarakallahu ñu ngi leen di ziar ci guddi yi ñu ngi leen di masawu coono wax naa dem ay bokk ni bokk yi kenn mënu leen a fay yàlla nanu yàlla baal ci ñoom ndax boo jógee kër ga di ñëw romb sa yëpp da nga naan àdduna bi yëpp a ngi foofu nga ñëw fii kër sëñ Moustapha dugg kër sëñ Babacar nga ni àdduna bi yëpp a ngi foofu
nga dem kër sëñ Mansour fa tabaarakallaahu du ñu noppalu du ñu taxaw ndax yàlla ak sagu kër yi ku bu doon indi suukar rek ku doon koo yónni ci sa njaboot ni ko yóbbul ma ko mu indi ko waaye ñoom ñëppay jóg ngir jëm yàlla ak sag boobu na ko mag ña doon defe ñoom it ñu taxaw yàlla na yàlla wóotu ñu ci ñoom fayal ñu leen dara tardewul nu mu daan mel rek dafa yokk waaye du dellu ginnaaw fa tabaarakallaahu ndogu yi soxna yu tedd yi bu àjjuma jotee laaxu bisab sax dañ koy toog ngir bëgg li ko nit yi fa tabaarakallaahu foo ne loo yëg ne rek fa tabaarakallaahu yooyu nag dañ koy continuer waaye koor gi jeex rek la daloon su way ju ca gàmmu ka sa papa nee na dafa sa ñab dafa am ku ñëw ci moom ne fekk booba sam papa Malick la doon wax waaye ji dafa ci sam papa Malick ne taawee su ko nuyoo rek du ko xaw a fay mu jaaxle nag bay wut ndimbal nag ci sam papa Abdou gàmmu jot mu nuyu bay Papa Malick mu fóon ko taf ko ci boppam waa ji bég ba tey di ko ndeysaan gaawantu dem ci sam papa Abdou nag ñu ko mën kat jaaxle naa dafa mel ni sa ñaan ngeen mu de sama waa ji de tey bi ma ko joxee loxo taf na ma kontaan naa sama xol sedd na ñu continuer loolu ba gàmmu nga passé mu dellu si di joxe loxo sëñ Papa Malick nee mu xool fële mu ni ko xanaa xamoo yonent bi xew-xewam koo mere da nga koy def xarit noonu rek lay dem وقد تلاقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من الوطن على نبي وآله أجمعين سلام بنا دائما عام صبيا وقد تلاقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من أنوام نيلب مولا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يالا تاس ci barke mag ñi yàlla nangu sunu koor yàlla bu ma nekk sunu mujj koor ñaanal waa daara ji nag alxaaji Pap Njaay fa tabaarakallaahu sëriñ Sidi Ahmad si ne sëriñ Xaaji Xasan si fa tabaarakallaahu ñu ngi saytu lépp seet xale yi nu ñuy waxtaane jox leen thème yu am solo ñu di ko waxtaane yal na yàlla fay leen nee di nuyu nag Chérif tabaarakallaahu sëriñ Sidi Ahmad dafa wax sànq suñu gan bu baax la di suñu soppe fu sam papa ma sa nekk mu ngi ci wetam bi mu ko gisatulit mu ngi ci suñu wet mu wax ni nañ ko fexee wutal barkeelu nee ñu def ko ngir jëm yàlla ay ca hadiya maamam rasulillah nee ñu bàyyi xel guddi gi jëkkante rek lu ci waay def nee dañ koy ful
ne sëriñ bi ne ñu joxeel ko ndànk mu yem rek bu gaaw bu kenn xeeb lu ci waay man rek ñu terale ko ko sëtu Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam leen sànni dajale leen rek ne ñu profité ci rek def lu baax wàññiwul dara si ne doom ne Seydi Arabi Ñas doomam mu ngi nii teew noonu la daan teewee ci kanam góor gi ne Alaaji Idrissa Seck bàyyi Alaaji Idrissa Seck bu Kambeen di magu kër gi moom it mu ngi fi Alxaaji Malick Fall bu Cees waaw ndeysaan moom itam koskaas mu ngi fi ñoom ñépp ñu ngi fi ngir wettali leen waaw Serigne Babacar Sy Cissé journée bi muy def journée de prière way juróom bi Serigne Alaaji Cissé le 1er novembre la le 1er novembre 2025 incha allah nee na daal ñu ngi koy bàyyi xel Serigne Cheikh nee na ko ñépp préparé bàyyi ko xel ca gàmmu bëccëg la nag dañ ko rénové ci bëccëg gi waaw incha allah ne sa siide ko ci jox gàmmu bëccëg ay ca waaw ay ca ñi laaj nañ indi gaaw bu kenn laaj teggi nag ku teggi rek ñaan ji teggi la waaw sëñ Babacar a jama gaajo Lamine Serigne baa ngi lay nuyu Serigne Cheikh lay nuyu waaw Serigne Cheikh nee na Laylatul Qadri mais moo tax ñu koy taxawal ne ñu ko dëgg feddil nekk nun taxawal nanu ne ñeenti at ak juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer yoo xamante ni ëpp taxawal nga lu ëpp loolu